waaw maa ngi nuyu internet yëpp ñi seetaan rawatina ñi nga xam ne ñooy seetaan Yeumbeul TV di leen nuyu yéen di nuyu askanu Yeumbeul Sud yëpp di njëkk rek di leen masaw ndax ku xam tali bii ni mu mel xam ne wax dëgg yàlla askan bi yàgg nañ fee dund ay coono yu méttee coono yooyu nag boobaak léegi ëpp na ay at ndax ku ne gis na tali bi ni mu meloon te it nit ñi saa yu ñu jógee rek dañuy ñëw ci monsieur le maire soññ ko ci tali bi ñetti réponse la ci doon apporté bu ci jëkk mooy def na fi ñaari opération de désensablement yu mag a mag dajale xale yëpp ñu ñëw dindi suuf si ba mu set mais buñ ko dindee ñaari fan lañ ciy teg suuf si yëpp ñëwaat loolu buñ ko defee ba ñaari yoon xam ne lii du solution beneen ñi tamit bu nit ñi daw see ñëw ci moom ne ko monsieur le maire loo xam ci tali bi mu ne leen wax dëgg yàlla ay la yëwén ku ne xam ne ni am na fi projet grande route des Niayes 2 voies yi mi ngi jóge Kër Massar war a dem ba Liberté 6 bu fi jaaree incha allah dinañ noppalu ndax projet état la te dafa war a àgg alors ndax boobu bu rombee non seulement day nekk 2 voies waaye day ànd ak assainissement ànd ak éclairage public ànd ak aménagement paysager kon loolu bu amee suñu naqar dina jeex alors beneen réponse bi mu leen doon apporter aussi ne leen ay la yowoon lii de wax dëgg yàlla du suñu compétence ndax mairie yi amuñu compétence su defar tali waaye coono askan bi yàgg na yàgg boo xam ni mënatul woon toog seetaan loolu moom moo waral mu ne day jël décision am ut ay pexe ci lii ndax projet 2 voies yi ku ne gis na ni dafa tagga tembe ma nga tagee ca station Yeumbeul waaye tamit ñi nga xam ne ñoom la ñu war a fay seen impasse ñu war a jóg sax ba léegi kenn fayagu leen kon loolu mënaguñoo xam kañ la te moom en tant que maire nit ñi di daj coono moom mu ànd ak ñoom di dajandoo coono ci tali bi mënul croiser les bras di ci wut pexe bi mu ci wut nag dafa waxtaan ak ay nit ñu bari na leen ku xam ku mën a defar tali bi boole ma ak moom Serigne Cheikh Gallo Thiawlaay ñëw am ku mu ko booleel mooy waa Eco Asphalt ñii te ku xam Cheikh Gallo xam ne wax dëgg yàlla lépp lu jëm ci développement Yeumbeul ci loolu lay dox donc ñu ko ci nuyuwaale di ko sant di ko gërëm ci médiation boobu mu def ba boole ñoo kii mu defal ñu benn devis bu 25 millions yàlla dogal boole wuñ ko woon ci budget bi prévoir wuñ ko ndax bokkul suñu compétence naam waaye tamit bokkul tamit ci li ñu prévoir mu ne am naa budget bi waaye dinaa ko wuti ci samay xarit samay nawle samay am di jàmm yàlla mi dara tëwul def waa Yeumbeul ak waa Kër Massar yóbbu ko assemblée nationale mën naa wax ne lii ñu def tey foofu la lépp sottee ndax ci biir travaux de commission yi ba muy recevoir ministre de l'urbanisme bi di Abdoulaye Seydou Sow ci la ko kaas wax ko ni waa route des Niayes li ñuy dund metti na ndax tali bi yàqu na amatul sax tali daanaka te loolu boobu ba léegi yéeg nañu seetaan da ngeen ñu war a dimbali ci tali boobu ndax mu baax mu wax ko ni dinañ ko defar waaye boo xamee ñaata la nga wax ñu mu ne ko ñun def nañ lépp xam nañ ñaata la waaye dañoo amul xaalis bi Abdoulaye Seydou Sow jël responsabilité dem ne may naa la indil leen ma facture bi man ma fay ko loolu moo waral keroog ba mu taxawee ci assemblée nationale njëkkee ci propos mu gërëm kon ci loolu ndax seen diggante lu yàgg la depuis PDS xaritam la mu jàppale ko ci jël en charge mbir mi loolu moom moo waral entreprise bi ñëw tey pour defar tali bi ngir soulager askan bi yëpp yemul foofu bi Mansour Faye ñëwee it renouveler na ko demande bi xam na ko ni département laa yor Kër Massar bëri na ay tali yu yàqu loolu moo waral waa AGEROUTE seen jëmi bopp ñoom it ñëw nañ fi ànd ak Mansour Faye pour def visite de reconnaissance ñoom tamit commencé nañu ndax lu du ko dalee police Thiaroye ba essence Yeumbeul dañ ko war a defar waaye tamit boo jéggee pont bi wàcc marché Thiaroye gare ku ne xam ne ni diggante boobu ak poste Thiaroye kenn mënu faa dem loolu tamit dañ koy defar waaye yemul foofu Bargué da leen yebal route de Boune ba teen ba ndax foofu ku ne xam ne ni foofu yëpp dafa yàqu pour ñoom it ñu defar ko kon loolu moom la taxawaayam biir assemblée nationale jurandi pour l'instant ci li nga xam ne moom mooy ci wàllu mobilité te loolu lu am solo la donc ñu ngi mastaw nag askan bi ci jafe-jafe yi nga xam ne travaux yi dina ko indi ndax ay déviation dina am ñi nga xam ne seen mbedd yi oto yi daa fa jaar dina fa jaar nañ comprendre te xam ne lii du yàgg incha allah rabbi waaye bu noppee rek incha allah ñun ñëpp dinañu noppaliku ci dem ak dikk bi fii ci Yeumbeul loolu suñu liggéey la ndax trottoir yi wax dëgg yàlla occupation anarchique la dëgg la amuñu woon pexe benn yoon ci tali bi ndax suuf si bari woon na boo ko génnee mu ñëwaat waaye tamit comme anarchie dafa amoon xëy na mënoo teg ñëpp ci yoon dañu bëgg ndax entreprise bi dafa am ñaari mission bale tali bi ba mu set defaraat nid de poule yëpp bu tali bi leeree ñu ut équipe bu koy bale régulièrement waaye trottoir yi aussi képp ku ko occupé de façon anarchique dañ libéré trottoir yi ba nit ñi mën a doxaat ci kaw trottoir yi